ñaan baal ak baal ak ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal mel ne bokk taalibe yi liggéey boobu nga xam ne sosoo war nañ koo defal soxna Asta Walo tàmbaloon ko ajjuma jee ñëpp def seen yitte mel na ne tubaarkàlla ji ci ajjuma dinañ ko bëgg mataleeg jàmm ñaan yàlla sëñ Tuubaa bu dugal ñu ko ci fa liggéey amiin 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 képp taalibe yoo xam ne nañ ko waxee woon ci tàmbali bi képp taalibe yoo xam ne dégg nga ko jëf ci wala nga yéene ci wala nga sa xol sedd ci lépp loolu yëpp yàlla nañ ci jot. amiin koy wattane ko yàlla nañ ci mucc. amiin yaa rabbi. barke yi yee janab te wa dafa temps ñu max. amiin. daa kon ñu jàng sëriñ bi fekk ñu ci ñaan sa yàlla jël sa sin bi yàlla ko jeexal yi Sëriñ Abdou Samad Mbacké moom Cheikh Souhaïbou mooy xëtmu kaamil bi di tëjaale sindi di doon jàng doon ko dox addee ma soxna Mbacké mooy tëjaale sindi di ñaan ci suñu borom def jàmm ci réew mi di xëtmu kaamil bi teg ci Sëriñ Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou Mbacké moom Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. sëñ man xam bokk sëñ Mbàkke lépp sëñ Ibrahima mooy moo ne woon fii kii di doom di leen wax ne sëñ Ibrahima wax ne dana sëñ Abdou daa siyaare ngeen dugg siyaare wax ne boo ak siyaare ba dugg la féete jootu tànk ba sëñ Abdou Xadar ko féete jootu tànk ba jàng Fatiha ñetti yoon ayatul kursi ñetti yoon suuratu Yaasin ba mu jeex te def fukki wala yoon ak ñett salaatu ala nabi fukki yoon ak ñett waaw salaatu ala nabi boo noppee nga ñëw fii ñu féete bopp bi boo yore nga jàng fa ikfine waaw boo noppee doo ko ñaan say soxla yàlla boo ko ñaan nag waaw jërëjëf